ñoom ñëpp gën a ginnaaw Cheikh Abdoul Karim ak ñi nga xam ne Cheikh Abdoul Aziz dem na Màkka yi boobu Cheikh Abdoul Karim moo woote woon màggalu Mbàkke def ci jamono yooyu ndax booba nii gën gi yomb ak ki yomb booba yéen wul woon loolu mais noonu nag la yow de baaxoo doxee ci saa su ne ba nga xam ne Cheikh Abdoul Karim jóge na fii tam mu jëlaat Cheikh Abdoul Ahad waajur moom mii teg ko ci wetam ndax ginnaaw seen bési booba Cheikh Abdoul Ahad waajur moom mii moo ci mag boobu sëñ Mourou Ba ne yéen am na ko wax ne ko jamono yi nga xam ne seen bési xaw naa jëm ak mag nee na loolu mooy kéemaanu Sëriñ Bara yi ndax Sëriñ Bara doomam yëpp ay kéemaan lañ nee na xanaa nga xam ko wala ñàkk koo xam waaye nee na ñoom ñëpp borom kéemaan lañ nee na am bis sëñ Abdou Aziz woo ko mu woo sëñ Abdou Aziz ne ko kat ak nag mi ngi ñëw te yow yaa topp ci man mu ne ko dama laa bëgg a dégg sama ginnaaw Sëriñ Fall ba nga xam ne fekk woon na jataay ba sëñ Abdou Aziz waxee loolu yi ba noppi sëñ Abdou Lahad moom mii waajur sëñ Mourou Ba bii daal di xamal sëñ Abdou Aziz ne ko man di du ma fekk sa gannaaw ragal naa ne maa lay jiitu sëñ Abdou Aziz daal di wax sëñ Abdou Lahad li ngay wax mooy lan mu ne ko yàlla xam na ne man du ma fekk sa gannaaw waaye mu ne ko da ngay woo sëñ Cheikh Mati lay ndax moo toppaat ci man te mu ne ko da wóolu naa ko lool ndax mu ne ko xam naa ci moom loo xam ne soo ko déggee sa ndéykaan loolee la nga ci bëgg lépp dëgg waaw ndax moom kat am na xam-xam bi am na yar bi te ku tey la itam te it nee na am na xam-xam boo xam ne bii itam kenn du bàyyi ci kaw ndax suñu borom moo ko aar nee na sëñ Abdou Aziz moomee nag moo jël Cheikh Seydil Mokhtar yàlla bi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir jóge na fi kenn ku nekk xam na ne sëñ Abdoul Khadir ak sëñ Abdoul Aziz lu jege la man genn ay gis ñoo ko bokk waaye nee na waa sëñ Bara dañoo doon foofu ak taalibe lool te saa na Cheikh Abdoul Aziz daal di woon Cheikh Seydil Mokhtar ne ko noonu daan def ci Serigne Saliou ba nga xam ne def ci Serigne Saliou ba nga xam ne Cheikh Abdoul Aziz jébbalu na ba noppi mu daal di wax ak Serigne Saliou ne ko seen Cheikh Mati nii kat moo topp ci man Serigne Saliou daal di wax Cheikh Abdoul Aziz ne ko kii de nii la si ko ba ci kër gi lool nee na kon nag kër gi moom ni muy doxee képp koo xam ne yaa nekk ci bopp bi foo ma jox ko ci rek ñun foofu la ñu jëm nee na Cheikh Seydil Mokhtar nag moom mu joxe Cheikh Mouhamadou Moustapha mii te mu doy na lu sëkk nag nee na gannaaw loolu itam lii nu wax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Moustapha Bara nee na moom dana si ñëw léegi waaye nee na bala ñu ciy ñëw nee na kenn dañu wax nag kan moo meññ Cheikh Mouhamadou Moustapha Bara nee na ba ñoom ñëpp xam ne lii ñu wax lépp ay kiimaan nee daf ko doon na ci waajuram ndax Serigne Bara moom mi kat am na ci Serigne Touba loo xam ne nee na keneen koo xam ne ñaar ay nga ko ca nee dana jafe lool nee na bi ci njëkk mooy mboolem doomu Serigne Touba yi góor yi moom dong moo ci feeñ jamono ci Touba Mbacké ba nga xamee ne feeñ na fa itam nee na jigéen ñi mu sant ndax nee na kenn ku nekk xam na ci yooyu jamono ña fekkoon yooyu jamono Touba toll woon ak fii mu toll na tey nga xam ne dañoo xam ne mooy deuxième capitale du Sénégal ba nga xamee ne boobu la Cheikh Moustapha Cheikh Mamadou Lamine genn jamono boobee ba tey nee na bisam boobee am na ca loo xam ne ku dul moom amoo ndax boobu Serigne Touba dafa wax ne gan gii nga xam ne moo ñëw mooy ña nga xam ne dañoo nekkoon ci këram Serigne Touba boobu nekkoon ay jëwriñ ji mu ne leen gan gii ñëw de
nga xam ne ñooñee jëwriñ yooyee Mbàkke yor ak fu ñu amoon ak sëriñ bi ne leen gan gii ma am de indaale na seen mbir te nee na doy na rek misaal Cheikh Ibrahima Faty ñooñu la bokk mboolem ñooñu xam ne Seexul Xadiim da leen wàcce woon gis boobee si am moo la ñoo jamono nee na kenn ëpp leen mbooloo ci yoon wi te nee na seen nit it ay nit lañ yoo xam ne am njëriñ lañu nee na loolu doon ñaareelu kiimaan ci Seex Muhammadul Amin te nee na wax nañu ne nekk Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ci la dëkkat foofa la ko Seexul Xadiim tudde lew ko ci ñaari loxo ñu tedd ya di am bayit bu mu doon wax diggante bi ci Seex Muhammadul Amin wax nañu ne nekk Sëriñ Tuubaa boobee mooy fi Sëriñ Tuubaa yi di noppaloo fii ne nii ndax nee na loolu kenn mënoon na ko am ndax ku Sëriñ Bara nee na bu nga xam ne loolu lépp jàll te ñu xamee ne Seexul Xadiim jóge na ci géej gi dëkk bi nga xam ne fa la gën a yàgg ginnaaw bi nga xamee ne ma ngi dox jëm si Touba jëm si Daaru Salaam nee na dëkk boobee mooy Sànnoosi te nee na kenn ku nekk xam ne Sëriñ Tuubaa wàcc na Sànnoosi xéwal yu bëree bëri dëkk boobee fa la Sëriñ Tuubaa njëkk a dëkkaloo Seex Muhammadul Amin ki nga xam ne moo dem taawu Sëriñ Bara bi Sëriñ Moodu Bara mi nekkoon tey si foofee ca Sànnoosi fa la gënee jamono 1910 bi Sëriñ Bara nekkee ab biir mbooloo mi di jóge wet bu nekk muy fas yéene aajo ña nga xam ne tudd nañ ko yooyu jamono ay sëriñ kenn mënatu gis benn tay bu la siyaare wala bu la nga bëgg soxla ñooñee daal di dem nag yor di ko fu doomi soxna dem kalaa di ko Seexul Xadiim ne ko defee nekk di wëreelu rek Sëriñ Tuubaa daal di woolu Seex Muhammadul Amin fa Njaaréem fan mooy Njaaréem mooy fi nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi mooy dëkk bi nga xam ne foofu la gën a yàggaat nga xam ne xéwal yu bëree bëri sotti na ko foofee la Sëriñ Tuubaa woolu Seex Muhammadul Amin Sëriñ Bara am ay fan yu néew waxul ay weer ay fan yu néew bi nga Seexul Xadiim ak kaamil Sëriñ Tuubaa di yéen kaamil ba moom yàgg mu ne ko Muhammadul Amin yow de liñ ma doon wax ci yow dara amu ci ndax bu fekkoon ne li ñu ne da ngay taxawal boo amul àgg bay taxawal kon doo mën a bind ab kaamil nii fan yu néew yi daa koy indiwaat nag moom Seex Muhammadul Amin Tuubaa ne ko nag demal Tuubaa xaar ma Tuubaa googee nag nga xam ne fa la Sëriñ Tuubaa gën a jamono Sëriñ Tuubaa bi bañ ko deel ko mu toog fa ab diir Sëriñ Tuubaa bala ko mbokkam muy Sëriñ Amar Fall bi nekkoon Mbàkke Kajoor nee na fan mooy Mbàkke Kajoor nee na foofu la yoonu muy wii soo fa la taal bi tàkkee nee na dëkk boobee dafa la ko yóbbuwaat nee na dëkk boobee nag fa la Seex Muhammadul Bara nekk ba fa la génne jamono ji nekk boobee ca biir kees kër bu mag yi jumaa ji ci wetu Dakar la foofu la Seex Muhammadul Amin génne jamono nga xam ne kon mën nañu ne mbirum Sëriñ Tuubaa de bu doon aw nii la maanaam bu doon ngir la nee na kon ne Seex Muhammadul Amin sooyu moom nee na suñu jàmbaar dina nga dëbëgg dem na di Seex Sidi Muxtaar Mbakke nee na yàlla yërëm ko dafa yàgg ko te tabal ko àddina ak mboolem jullit bu mu fekk ba sax nee na Seex Muhammadul Muxtaar nag nee na mooy gan nee na mooy ki nga xam ne bi nga xam ne nekk na xalifa Seex Sëriñ Bara nee na Sëriñ Bara njëkk am kër nga xam ne ma ngaa joxoon kenn léegi Sëriñ Bara si guy mbil nee na guy mbil ngeen xam foofu la Seex Sidi moo daan njëkk defal Sëriñ Bara kër ku def lu baax da nga am lu baax te nee na Sëriñ Bara bi fay na Seex Sidi Muxtaar foofee ndax balaa kenn dugg ci kër googee
nee da nga romb ñaanal kon de nee na liggéey ba mu liggéeyoon nee na am na suñ commencé di fay léegi ndax nee na doon sëñ Bara yëpp nee na moo fa doon sëñ Bara kër moo fa nekk ci biir jëm nee na loolu ci kiimaan sëñ Bara la bokk nee na la nga doon la ko muy Cheikh Seydil Mokhtar ci sëñ Touba yabaloon sëñ Bara muy Mbàkke Kajoor moo ko fa njëkk a wutal kër nee na loolu bokk na ci ay kiimaanam nee na fii nu toog te Cheikh Mamadou Moussa Bara sañ jël ko 1953 boobu de nee na ñëpp xamoon nañ sëñ Moussa Bara moo ko moom ndax fekkoon na ku mu nekk ab àll ndax sëñ Modou nee na est-ce que bi noonu sëñ Moustapha Bara mu wax ne muy laaj sëñ Abdou Aziz naan nga suufu sëñ Bara sa nekk Maraakante yi damaa bëgg bu fekkoon am naa foofu mën a nekk ñu may ko ci ndigal mu nekk sëñ Abdou Aziz ne ko mu ne ko jox Alaaji ma soxla Jóob foofee te Maraakante yi moo fa nekk waaye nee na mu ne ko danaa ko laaj ba xam am nga fa foofu mën a nekk wala déet ba mu laajee Alaaji ma soxla mat ko fii moom it mu taamu mu daal di wax ne day ñëw ba dëkk ak Abdou Kane de muy Mamour Dia sama maam jur sama baay Adama Diop mi toog ndax mu ne ko day ñooñe moom di sëñ ma Dia moom it dëkkul ak moom ci comme xam naa ko te miin naa ko lool nee na kon sawar naa dëkk ak moom ndax nit mënut a dëkk comme xamul wala boo ko defee itam nee na mën nga daan jafe-jafe te nee na boo fekkee dina dina ak sama maam bu baax a baax mu tànn lu nag la dëkk ak ñoom nee na kéemaan Seex Seydi Mokhtar nag nee na kenn wér diw na booba sëñ Bara moom moomoon fii nee na tey jii ni nga xam ne bi sëñ Bara suñu àtte Daaru Rahmaan muy Maraakam gii waaye wala yi xam ne sëñ Bara dafa ko woon 1918 di suuf su Maraakam kër gii tey ne duggaat na ci loxo Cheikh Mamadou Moustapha nga xam ne mooy xel Cheikh Mamadou Lamine Bara tey jii ci kaw suuf ndax bi sëñ Bara sañcee Daaru Rahmaan Maraakam ngeen di gën a moom mii ci 1914 boobee ba léegi bi sëñ Moustapha Bara ñëwee nee na amul doom ju góor te kenn ku ne xam ne doom ju jigéen moom du jeexal àll nee na kon bu ay doomam doomee ay doomi baay bi ñoo koy doomi Sidi Mokhtar li di ko dal fii sëñ Bara kër muy kër sëñ Moussa Bara kii suñu ginnaaw nee na def na ko nañ ko def muy kër sëñ Bara ci kéemaan sëñ Bara yi mu doon wax ba tey nee na boobee waxee loolu ak tey jii mooy téeméeri at mu doon wax loxoy sëñ Moussa mii ñu xoole si amoon bu tey nee na sëñ Bara moom mais mënu doon waxe nee na dégg nañu wax ci loo xam ne sëñ Fall moo ko defal sëñ Bara loo xam ne nee na ci moom la ko njëkkee dégg te nee na déggaatu ko it ci keneen nee na xam ngeen foofu ñu naan Mbàkke Bari de ak fii ñuy wax caar bi xam sëñ Basirou Sarr moo ko dëkk ak waa këram nee na loolu sëñ Bara la woon nee na sëñ Bara amoon na fa daara am na ñaari doom yoo xam ne daw ci daara sëñ Bara jooju dem di digal sëñ Fallou nee na sëñ Fallou toog ba mu yàgg am benn taalibe bu sant Njaay sëñ boobee sëñ Njaay wax sëñ Fallou nag gis naa fi donga yi de ñaari donga yoo xam ne xamu fi dëkk sëñ Fallou ko wax ne ko gis naa fi ñaari donga ci donga yoo xam ne di dëkk yi sëñ Fallou ne ko ñaari donga yooyu na nga leen téye te bu ruuj jotee na nga leen beral ab tool
bu tawee na nga leen jox jiwu ak fas ñu liggéey te benn fekk na at mu nekk am na heure boo xam ne bu jotee sëñ Ba Baxtaar jóg gan ci sëñ Fallu ba nga xamee ne doo nga yooyee bay nañ bay moomee ba mu àgg jëw yi te jaay ko ba mu nekk xaalis mu andi ko jox ko sëñ Fallu sëñ Fallu ne ko da ngay toog bis bu sëñ Ba la ñëwatee nga fàttali ba ko yàlla dogal ba jamono jotee rek sëñ Ba daal di ñëw bi mu gënee sëñ Fallu ba di war a dem sëñ Fallu war koo yeewu ba mu dox tuuti rek sëñ Fallu daal di am bu wax ne ko wol ma Seex Mamadu Lamin daal di wax ne koo gën jaay ne dama indi loolu ma la joxoon ba mu ñëwee mu yëkkati ko jox ko sëñ Baara ne ko lii nag mu ne ko sa ñaari taalibe ñoo dawal ma téye leen ñoo fi liggéey lii damaa bëgg nag tey nga ànd ak ñoom soo demee jëwriñ dégg leen boole lool nga seet yeneen jëwriñ bi nga ne jëwriñ jooju nga boole ko gone yi nga boole ko gone yi nee na loolu ñëwaa na nga dégg ci keneen ku dul Sëñ Fallu ndax nee na lu bari si jamono ji léegi mais dañuy toog sax ay taalibe nee na lim ciy dolli mooy nee na loolu moom mii moo ko dund jëmmi boppam nee na dafa am bis mu génn mbooloo mu bari di daw Sëriñ Fallu taxaw di upp loxo càmmoñam ci wetu ndeyjoor gi nee na yi naan nërëm nërëm ba dal nee na Sëriñ Fallu waaxu bu tàng dem dajeeg ñi doon dàq nit ñi wax ak ñoom nee na ñaari wëññeeku nii laa dem dox seeni soxla neen bi mu ko génte fii ci Marakan gii nag nee na moom mu xëy moom mi sëñ mu baax tey moom fa mu siyaare Sëriñ Fallu nee na yàlla dogal moom demee ba gaare oto nee na ba génn buntu këram mu tase baak Aziz doomu sëñ Xaadim moom sëñ Mudu Baara bi nekkul tey siir mu nettali ko nii mu demee mu ne koy man ni doo fi bàyyi kon naan siyaare ji nee na bi ñu àndee ak ñoom ba ci koñ seet si motaal boobu ci guy gi nee na day fekk ñu Alaaji Sàll nga xam ne sëñ Fallu lañ ko tuddee te sëñ Fallu itam mooy jur yaayam dolli ci nee na mu nettali ko nee na ma ne ko may kon doo fi bàyyi de nee na keroog bañ àndee ñoom ñett li ba dem siyaare Sëriñ Fallu nee na 1978 la ñëw Touba nee na sëñ Abdoulaye waajur moom mii yónni ko Touba bi la sëñ Abdoulaye ne ko yow de sa baay dafa laa war a may ñu ne teg ay fan sëñ Abdoulaye ñëw fa ba dem daa di wax maanaam ne ko yow mii de sa baay sëñ Abdoulaye Baara may na ma nga xam ne 78 79 80 81 nee na soo ko jógee Touba bi la fekk doomu si Abdou Aziz ñu doon Cheikh Bara ne ko fële ci jumaa da nelaw mu tàggoo ko ngir dem jaale ji ko nee na ba mu koy wax da ko wax ne ko fan yi ñëw na rek ci dëkk bi moo nelaw mu koo jaale ji nga xam ne booba nee na boo commencé di ñëw Touba moom waaw nee na loolu lépp muy siyaare ba dem Sëñ Fallu daa gara bi mu géntee lii nee na ba mu demee lañ ko ci kër barabu Sëñ Fallu mu dugg ba ci biir nee na barabu Sëñ Touba yi mosuma faa dugg nee na kay lañ ko njëkk a ubbi mu dugg ci biir nee na kon nag war na noo xam ne loolu ci mbiri Sëñ Bara la bokk ginnaaw loolu nag nee na ñun ñi nga xam ne noo ànd ak Seex Seydi Moxtaar lii nu wax Sëñ Moustapha nee na jaaroon na nag comme ki mu déggal boppam ak njabootam
nee na mu wax na nag lan la fi demee nee na li fi njëkk mooy def na fi ab tali li ci tege mooy def na fi ab forage li fi des mooy def na fi ab courant def ko ci dëkk bii di Tawfekh def ko Koungheul def ko Malakal def ko Naam def ko Touba Bébé nee na ñii ñëpp si mooy si fa mu amoon nit ko woon wala ba diw dafa jàkka ji daaroo nii ak yeneen yoo xam ne kenn mën na toog di ko lim nee na kon nag yàlla mi mën a fay yàlla nañu ko fayal sëñ Moussa Bara nag moom nee na léppam kiimaan la léppam de kiimaan ndax nee na ñun ñii mu tànnoon de tey nee na mbooloo mi fi yàllu ak ñi ci baal mi ñëpp nee na ku ci génn caam génn ci jaw génn ci seeni bokk nee na ko mbaal bi dana yaraax lool nee na kon nag mbooloo bi nga xam ne noo ànd nag sëñ Moustapha te yàlla dogal na ñu am kóllëre lool ci nee na ku xam ne maskaatoo jaram sëñ Moustapha baatu kóllëre daa nga dégg di wax lu bare te nee na suñu borom tabaaraka wa taala day moo wax ne képp koo xam ne sàmm nga kóllëre man dana la sàmm nee na kon nañ sant yàlla bu baax alhamdulilah buñ sàmmee kóllëre ndax nee na suñu borom nee na kat kóllëre bu ëllëgee lu ma leen di laaj la nee na li ma def kóllëre ndax lu muy laaj bu ëllëgee nee na kon ndokk ban ko matale ndax nee na lii nu def jamono ji naqari na lool ngi tii tamit bari na lool waaye nag seetlu na moom day na at mu jot sunu fas day yokk rek nee na suñu bëgg si Moussa Bara yi day gën a yokk rek nee na kon loolu nee na kon yàlla nañ ci yàlla ak sëñ Bara Faye yàlla nañu si Moussa Bara Faye yàlla nañu seet si mu xam mi ngi déglu gannaawu Faye nee na nag mi ngi sant ñëpp ci turu Serigne Moustapha waaye nag nee na am na loo xam ne Serigne Moustapha moo na ko dégg ndax nee na coow li bari na lool waaye nee na nag Serigne Moustapha mi ngi muy xamal ne maamam Seexul Xadim day wax na ne nee na day waxi ku tilim du taxal mukk bu set nee na wax kon bu tilim amul solo nee na nag Serigne Moustapha nee na mi ngi nuy dégg li mu nekk ñu nekk ci nee na loolu mooy lan yonent bi alayhi salaatu wa salaam day dafa wax ne man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bisu pénc ba na nga wax aw yiw wala ngay noppi te Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul nee na am na lu ñuy wax gën na doo xanaa nee na baal na wax joo xam ne de tontam mooy noppi nee na itam ba tey nee na nekk na it ci noppi sutura ak noflaay ndax nee na yow mi noppi de doo noppi di dàgge sante te kenn du la poñe ne la yaa wax lii nee na kon noppi ak noflaay mu waxee ba tey ne nee na bokk na ci noppi noflaay bu noppi nee na ki noppi daal nee na day am jàmm rek te nee na itam na nga suturaal sa ayib ci loo man ci noppi ndax nee na bari waa naa kat lu nit di xam ci ayibam bu noppi woon di ko xam nee na kon sëñ bi nee na nan suturaal suñu bopp ci ayib
suñu ayib daal bu nu yaroo bu nu noppee kenn du nu xamal dara waaye koo wax mu wax la kon nee nañ taxawal noppi mu dellu waxaat ba tey ne nee na fekkee ne kat am na koo xam ne day wax rek nee na yow nañ ko dëddu yow te taxaw ak noppi nee na suñu borom ne waaye léegi lépp bu ñuy waxante ak yéen de na ngeen leen wax ne ñun de jàmm rek la ñuy wax nee na kon koo xayoo fi leneen na nga wax ne man jàmm rek mu wax it ne am na waykat boo xam ne wax na ne mu ne am na ko xam ne romb na koo xam ne aji tooñ la yoo xam ne ju sàggan la mu ne kooka di ko ŋàññi di ko wax ju ñaaw waaye nee na moom mu jëggal mu wax ko ne ko laa yax ni man daal xuloo ak tàgga sant man jëriñu ma dara te yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ma dégg ne lépp loo xam ne du ñu jëriñ nan ko bàyyi nee na daal sëñ Moussa nee na moom fii la nekk nee na nag ñun ñëpp ñu ngi digal loolu nee na ñu ngi sant bàcc saar bu baax ak Kosa Thiam ak Allah ñoom ñëpp di sant itam mboolem bàyyi li nga xam ne lim nañ leen fii ñoom ñëpp nee na bàyyi nag ci sa yow tànk nee na ñun ñi nga xam ne ñun la suñu saa dëkkaloon nag nee na war nañu sant yàlla bu baax alhamdulilah ndax nee na ñu am kóllëre lañu te nee na bu yomal kaamee ne bu ñu ko suñu borom laajee nee na kon du rus nee na mi ngi tëj ak kàddoom di wax ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine maamam la ndax xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo wax boromam ne ko mu ne ko yow suñu borom na nga ma may man maag sama njaboot lépp lu ñu la ñaan nag nu ca may ba may nu ci kawe suñu doom nee na kon nag loolee nee na mi ngi nag dara waxtu bii muy wax ak ñoom ndax nee na Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul am na faculté yoo xam ne defal na leen nga xam ne bis bu set wax na heure yi nga xam ne mooy heure yi nga xam ne ci lañ gën a faral di mel ñaan ndax nee nañ xam ne ñoo bokk ci yoonu mooy tey dugg xalwa de loolu sëñ doo wax ci bay du woowee nee na bis bu nekk ci waxtu woowee la ñuy dàkk ci waxtu woowee da lañ koy lu ñu def lañ koy def nee na ajjuma na ci waxtu bii ñu toll tembe nee na bokk na ci loo xam ne lépp loo xam ne nee na doo ci waxtu bii ci bis bii nee na su morom man koo defal ci waxtu bii nee na kon na ñëpp dalal ci kenn ku nekk la nga gën a bëgg nga fas ko ci te xam ne lépp borom bi fi àttan na ko Cheikh Mouhamadou Lamine àttan na ko waxtu bii mu nekk ci waxtu nañ ne àttan na ko jërë ngeen jëf sëñ bi nag dañ lay xaw a sax tuuti ndax am na genn góor dina mën koo def mu doon foog suñu baaral loo ko wax bu ko naree mën na ko nan fii àgg si benn wét na am li joxe jërë ngeen jëf amiin Mbàkke ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér aajo yi Mbàkke na fari ràggi xol yeeg ràggi xel yeeg ràggi yaram yi na dox nan am jàmm ak junni nan sawar te mën a joxe addi am murid day wér te yor Mbàkke nan wér yor njabootu sëñ Cheikh Diaw Mbaye rek ñu ngi leen sant Abdou Aziz Diaw ak bu jot ak barkeelam day ñëw ba ren ji waa këram yëpp sant nañ leen gërëm leen amiin ak sëñ